En Sénégal, li nak bu ngeen ko gisee li lu fi amone la muy combat bo xamne dafa doxone ci digënté ñaar ñi wulli ak Big Pato ma fi jaaroon nak jam production organisé won ko la 14 avril yalla may wulli ndam avant combat bi nak wulli dafa am lu digënté won ak askan wa police digon koko ne ko bo fexé ba daan Big Pato di nga am laissez passer yalla def wulli am ndam ci kaw Big Pato police respecté sen cadre luñu waxonté won ak wulli ñu def légui nak wulli limu téy ni loolu lañ leen bëgg won laissez passer baangi ni sama laissez passer amna ko di gërëm le directeur général de la police muy Ousmane muy Ousmane Sy sama papa di gërëm capitaine Djibril Fall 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 wali de mon ma fall di laissez passer ba ngi ni dadna sembeur ñu jox ma la sa passé parce que boudé dañu ma ramasson té do ma ramasson ba tam ma jër ramass bëre sembeur légui ñu jox ma nak la sa passé na ma légui kën do la ramass wa li neexu dik pa do li neexu neexna dé xam nga li rek moy wone tay dañu respecté suñu kat dañu ay leader kat dañu ay leader lañ ay numéro di señ police ku len xamne ay leader la ay design te sam papa nga ni père libération mu ma bayima fen ñun liñu mësa wax askan def respecté nañ ko dañu respect sportif mais fair play éducation aduna sportif fair play la ci xam mais tamit dañu wax police instant melni police dañ ko xamé moy jégué askan ak jappal nit ñi ak respect suñu cadre li moy wané ni ñun tay respect nañ doomu adama ak yelef doomu adama wu limi ngi dañu wax nak mom defé respecté nañ ko lool moy aduna sam papa nga libération mbub di numéro 10 kenn du ko présenter l'international nek suñu ginnaw wa bik li neexul neexna lol wuli la am la c'est pas li neexul wa ngir yalla do baye wuli nak yow ngir yalla comme la bu jeexna bal wuli bi nak de dama li neexul neexna waye wuli ngay baye wuli bi am la c'est passé ken do ma ramass bu tax ñeneen ñi dekk ma ku ma ñu dekkat na la wuli de non li c'est passé mom man da nga ko am parce que ñoma ko waxon ñoma non bo dalam Big Pato ñu jox la c'est passé ah lo ci jangat top pop police nationale vraiment ay sportif la ñu baax ay kalifa la ñu di gërëm le directeur général de la police Ousmane Sy ak son père Ablaye Diop dicté sécurité publique wali neexul li ci passé kenn do paramay ma dem fu ma neex do téla nelaw nak du té nak may téla nelaw mu togn dé duma togn nak vraiment c'est pas tax nga togn dé mais li ci passé bangi duma togn nak parce que vraiment sportif la aussi duma togn mais dik li neex neexna père da ci neexul numéro 10 mais man lima jaaxal bogo nané police duñu ay numéro 10 Mais les police ay numéro 10 pire là. Mais motax nga solo 10 bi.